woy leen di abonné suñu chaîne bii di Az-Zahra TV ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo yu bees. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin huwa arrahmanu amanna bihi wa alayhi tawakkalna wassalatu wassalamu ala sayyidina muhammadin al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. mbokk yi ñu ngi dellu siwaat ci seen émission yi ñuy def fii ci al-Layali al-Muhammadiya di nafaraat sunu sang ak ay jagleem pour ñu yokk cofeel ci moom, yokk xam ci moom, yokk pas-pas ci moom, gën a tënku ci aw yoonam, ndax moom la yàlla joxañ ni wa in tuti'uhu tahtadu. fan yi ñu ngi doon jàng jagle yi ajoon ci al-aqida al-islamiya bi ñaante bi jàngale. tey nag ñu fas yéene jàng xasaa'isu sharia al-islamiya. mel ni ki yàlla dafa yónni 124,000 yonent, tànn ci ñoom 313 jox leen lettre bu ànd ak lay. foofu dinañ leeral ni am nañu wax ni annabiyu mooy ku ñu solo te kenn yónniwu ko, ar rasulu mooy ku ñu solo te yónni ko. loolu moo gën a siiw, moo nekk ci téere yi, waaye du lu wér, ndax alquran saxal na ni al anbiya mab'uusun kaana annaasu ummatan waahida fa ba'asa allahu nabiyyiina. kon al anbiya mab'uusun wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin. kon annabiyu mursal wa rasulu mursal. seen différence rek mooy ar rasul daa am lettre bu ànd ak lay. 124,000 yooyu 313 ñoo ci am lettre bu ànd ak lay. wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'asa rasula. juróom ci ñoom di ulul azmi yàlla jox leen sharia, mooy yonent Yàlla Ibrahim, yonent Yàlla Nuh alayhi salaam moo jëkk yu am sharia am yonent yi ñëw yëpp ci lañu liggéey. yonent Yàlla Ibrahim alayhi salaam am na sharia am yonent yi ñëw gannaawam yëpp ci lañu liggéey. yonent Yàlla Musa am na sharia, yonent Yàlla Isa am na sharia, yonent Yàlla Muhammad nag sharia am ñëw na saxal sharia yëpp. yàlla xam wax ne shara'a lakum min ad-diini maa wassaa bihi nuuhan walladii awhaynaa ilayka wa maa wassaynaa bihi ibrahima wa muusaa wa iisaa an aqiimu d-diina wa laa tatafarraquu fiihi. kon ash-sharaa'i'u samaawiya juróom la: shari'atu nuux, shari'atu ibrahim, shari'atu muusaa, shari'atu iisaa ak shari'atu sayyidina wa habibina wa tabibina abil qasim Mustafa Muhammad. sharia boobu nag dañ bëgg a jàngat tey. xam naa dañ ko xaaj ñaari xaaj, benn biñ def ko suba incha allah. sharia yonente bu nekk mooy méthode de vie nañuy dundee. xam nga ci ay am na ci yonente yoo xam ne bi seen sharia daga noon na nit denc ñaari jigéen ñi bokk ndey ak baay, comme yonent Yàlla Yanquba alayhi salaam amoon na ñaari soxna yoo xamante ne ni ñoo bokk ndey ak baay. waaw, Layya ak Rahil yaay Yuusufa ñu bokk ndey ak baay ak Benyamin. moo tax mu ni wa an tajma bayna ukhtayni illa ma qad salaf te jiite woon. kon sharia bu nekk bu ñëw rek day xool lu dëppoo ak jamono mu doxal loola. sharia yonent Yàlla alayhi salaam am na ay jagle ba ca njëkk muy ar-rabbaniyatu. sharia bi dafa yàllawu. rabbaniyatu gi danañ xool ñetti
waxin ñetti gisin rabbaniyatul masdar sharia bi yonent yàlla Muhammad andi ci yàlla la jóge yàllaa ko jàngale yàllaa ko wàcce yonent bi leeral ko dund ko wax ñu nan nañ koy dunde mais rabbaniyatu al masdar waaw moo tax bi yonent bi ñëwee ci sharia bi dafa liggéey ay xel yu set yu laab yu sell yu ko mën a dékku yu ko mën a dégg yu ko mën a jafe mooy banaa aqliyatan fikriyatan nayra tastawibu hadihi sharia wa tuwazifuha aqliya bu leer bu mën a dégg sharia bi mën ko jëfandikoo pour nit ñi am jàmm pour aqliya boobu am mbooleem source yi daan jële xam-xam yépp kii yonent bi da ko éliminer gént nekkoon na masdar pour xam-xam inni raaytu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamara raaytu min sajidin 40 ans mu ne hada tabiru yaaya min qablu xel nekkoon na masdar bu ñu amee xam-xam ak alxawaas les sens waaye bi alxuraan ñëwee nag yooyu ay jumtukaay da koy def waaye masdaru xam-xam bu ñuy bu ball sharia mooy alwaxyu mooy alquran wa ma nuqila anil masumi muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallama kon rabbaniyatul masdar beneen ba mooy rabbaniyatul manhaj méthode bi dundin wi yàlla moo ko jàngale moo dee defe lii nit juróomi relation ñoom ñoo ko séq juróom ñoo ko séq kenn ku nekk mu am relation ak moom borom bi ko fi andi subhanahu wa taala te moom nit avant muy doon am aw sant wala ñu bokk fenn jaamu bi yàlla la rabbaniyatul masdar manhaj kon am na lu alxuraan jàngale relation nit ak boromam subhanahu wa taala nu war a nosew relation nit ak moroomam nitam ndax nit kaay ijtimaa yi la moom dong du dund day dund ki mbokkam di dund ki ay baayam ak nijaayam ak ay kii société bi am na relation moo dox seen diggante ak ñoom kon rabbaniyatu al manhaj mooy dundin bi dund ci kaw suuf mooy xam relation yi nga am ak noo koy gérer leer loolu nañ léegi relation jaam bi ak boromam ubudiya mooy li yàlla dafa andi bi nga doon ab jaamam waaw jaam tënku ci ndigal yi dama di ko tere relation nit ak moroom nitam ñaari tànk lay doxee rafetal ak maandu relation nit ak benn mbindaafani yàlla da leen tàggat pour nga jëriñoo ko bu leen foye bu leen lor relation nit ak boppam nit lépp lu xamante ne bi ni mi ngi ci moom rek na xam ne nattu la yàlla da ko koo jox li yabluwakum ayyukum ahsanu amala li yabluwakum ayyukum ahsanu amala relation nit ak fa mu jëm yamal qiyaam te kenn mu rëcc foofa nag lañ lay faye sa jëf kon nit ci kaw suuf pour mu mën a gérer juróomi relation yi fokk mu jàng sharia te mooy mu jàng alquran karim jàng sunna si yonent bi mënu ko amaat feneen ñëkk man ginnaaw moo tax nga gis leen seen relation ak baaxul relation nit ak nit ci yenn xalaatkat yi mooy sira li anal baqa lil aqwa dañoo gëm ni nit buy xool moroom nitam du ko gis mbokk mais adversaire lay gis waaw dund gi alxayaat dund gi kankala maanaam gàtta la kenn ku nekk loo ci mën a amee rek loo ci mën a amee baax na kon ci yàlla lañ mën a xam-xam bu wér alaa ya'lamu man xalaqa wa huwa latiful xabir ñetteel bi mooy rabbaniyatul xaaya jubluwaayu saf-sap yàlla subhanahu wa taala jubluwaayu sell jubluwaay yu baax dama adama ci kaw suuf julit bi ñaari jubluwaay la am jubluwaay bu njëkk mooy servir moroom yi nitam ngir yàlla pour am ngir yàlla maanaam pénc mi ngay dund fexeel ba nekk koo xam ne da ngay jariñe nekk koo xam ne da ngay joxe mbaax da ngay joxe yiw da ngay joxe xam-xam da ngay joxe li nga am donc jàmm am pénc mi am jàmm ndax
suñu rôle mooy tabax penc mu set talaab suñu rôle mooy développé adduna bi anshaakum min al ardi wa stamarakum fiha kon dund gu baax dund gu mel ni yàlla bëgg mu mel ni loolu mooy première jubluwaay bi kenn ku nekk am nga rôle boo ci war a joué jaareel jubluwaay bi nag mooy fexe boo fi jógee di dem ndax fii ñun ñëpp dañ fi ñëw rek moment bu gàtt lañ fi amee dañuy dem waaye booy dem nga dem raadiyan mardiya yaa ayyuha nafs mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya te loolu pour mën a am foog nga bàyyi xel jubluwaay bu sell boobu jubluwaay bu sell nag ay moyens yu sell ay moyens yu laab dund gu sell moo la ci mën a yóbbu wuuteeg ñi nga xam dañoo gëm ni algaaya tubarrirul wasila fexeel rek egg ci kata bi noo ci mën a egg baax na bu ko defee boo eggee nag ñum te yi nga defoon nga mën ko justifier kon boobu jagle bu njëkk bi mooy rabbaniya bi di ñett rabbaniyatul masdar rabbaniyatul manhaj rabbaniyatul gaaya sharia bii nekk sharia boo xamante ne bi nii li ko ëmb yàlla daf ko aar mooy alquran karim danañ ñëw ci jaglay alquran karim waaye bokk na ci rek mooy inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun sharia boo xamante ne bi nii moo nasaxal sharia yëpp te benn sharia du ko nasaxal bis bu set muy gën di valable di gën di ànd ak jamono li may dégg ñuy wax naan léegi-léegi jamono nangootul loolu ñumte la ñaareel ba mooy al insaniya sharia bu l'islam dafa nite maanaa nit ci boppam lay jàngat di yittewoo nit fu nit nekk ko mat nit nekk ko baax nit yàlla daf ko teral yàlla daf ko màggal yàlla daf ko sellal moo tax sharia bi mboolem besoin yi nit am ruux yaa ji ci ruux aji ci xel aji ci yaram ak société bi yëpp lay satisfaire ba nit nekk ko mat waaw moo tax sharia bi dafa ràññeeku ñetti mbir alkamal istakmalat ashariatu kulla xaajatil basariya waaw mu xam xaaja yi aju ci kulliyaat yi wala jusiyaat yi yëpp li am xel soxla li bakkan soxla li alal soxla li honorabilité te daa nga soxla lépp jàngal na ko ak as sumuwu mooy lan mooy la fa gën a kawe fa gën a baax foofu la sax di yóbbu nit ak addawaam dafa sax dàkk ashariatu sabita mustaqirra wala taqbal ahkama at taadil sharia al islam bi nangul amendement ndax lu ñu def la ñuy amandé te lii nit defu ko yàlla moo ko def lu bees lu nekk rek boo xoolee sharia bi gis ni ànd na ak moom kon sharia bi insaani gi mu nekk insaaniya moo tax moom li ma bëgg mooy nit mat nit kawe waaye nit ak niteem ñu sàmm ko aar ko moo tax juróom yi nit am yëpp dafa nekk muqaddas bakkanam muqaddas kenn du ko laal diineem muqaddas kenn du ko laal xelam muqaddas kenn du ko laal alalam muqaddas kenn du ko laal bu ko defee tamit honorabilité am sharafam dignité am muqaddas la kenn du ko laal boo gisee saa yu xare amee rek mooy dañoo laal juróom yooyu moom mooy kon loolu bokk na ci point bi ñu bëgg a jël tey pour waxtaane xasaais sharia al islami incha allah bu subaa jàmm dañ eggale yeneen point yi ndax sharia bi jar na taxaw bu baax a baax jàngat ko ndax moom rek moo mën a xettaliwaat nit moo mën a sauver humanité moo mën a adduna bi ni mel ni le monde est injuste di joxe benn tànk li ko mën a jubbantiwaat andi fi jàmm andi fi ak dal fay xeex yi ñëpp am jàmm mooy sharia bii kon ñu taxaw ko jàngaat ko lu yàlla la lu jaadu la suba incha allah nañ eggale point boobu ñu ngi waat nuyu waat ñëpp di ziar bala ak ñëpp yal nañ yàlla yokk suñu cofeel ci yonent bi ak suñu xam-xam ci moom gën ñoo tënk ci ay njàngaleem ngir suñu dund mën a baax tey ak ëllëg ñu ngi ziare ñëpp alhamdulillahi rabbil alamin wa shukran
wéy leen di abonné suñu chaîne bii di Al Zahra TV ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo yu bees